waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. di masaw sama jabar munoo sëy nit ak moom doom ci farataak sunna ak Seydina Muhammad li may dàqantele xar te ki may dàqantele xar famille yëpp ay xar la ñu ndural dèjà moom dèjà bindu gileem la yor ni mu guddee noonu muy waale moom war naa xas keneen ci àdduna ay di ma tuddee xar moom mu tëm ma parce que taxaw naa ko fu ne dimbali naa ko fu ne ànd nañ fu ne jaar nañ fu ne moom war na moo tuddee sax nag wala gileem mu xool xar mi gën a gàtt ci xar yi tuddee ma xar waaye lii ma tuddee dina ko kuddee cher ba doy bugguma dërëmam bugguma ñaar dërëm bugguma dërëmam lii man ak moom ba suus saa bu dama ko ci baal ba àdduna yi tukki xar ni mu mel ak bindu xar ni mu mel laa doom am na man daa ma tabax ci man su ma xar est-ce que mën naa tabax ci yow aw sall bu reetaan man daa est-ce que man mën naa tabax ci ba mu war maa tuddee xar man daa ma tabax ci man ni ma bindoo man naa est-ce que mën naa tabax ci xar moom daa mën a tabax ci moom mu bàyyi fii famille am na ñu bari ñoom est-ce que dem nga ko ñoom gumbandoo ni ñoom bay si njaay ñoom ni ñu bindoo xar la seen mi la ko xar la moom famille yaayam ñoom ni ñu mel ni ñu bindoo xar la ni ñu seen mi la ko xar la fay papa ma waxatuma ko parce que ñoom ñëpp bindu xar lañ doon ñi dañoo gàtt ñi weng ñi doox ñi gumba ñi di soox kon xar ñoom ci ñoom la fekk baax bindu xar ci ñoom la fekk baax tey doom yi am na ñu doo xar da ngaa foog ni est-ce que gis nga doo waale ci biir am na koo xam ne ci biir kër gi du génn barke alxuraanu karim mongol bu rate la ñun na ma wax la ko tey am na doom joo xam ne du génn ci kër gi mongol bu rate la buy wax kenn du xam luy wax ci àddunaam nga war maa tuddee xar yow yaa ma njëkk a yóbbu police ci àddina moom billaahi wallaahi wa taalaahi loolu kañ la ba moo Moustapha Dramé xuloo nañ fi xuloo métti ma taxaw défendre ko xeex taxaw ne moom xeex ak ma ba Moustapha Dramé yóbbu ma police tëj ma fa moom mën naa tuddee keneen ku dul xar ba mu des Pawlish mii xar ci yow la fekk baa xaw yow lay nduroo suñu borom la suturaal rek waaye bindu xar nga yor yow xar yu gàtt yooyu man nan la dama nduroo xar mooy sax nit ki kay boo ko dàqante la yow koy tuddoo ma doom mais nga may tuddee xar yabaate mu tawee su lii te moom am na ci ñi muy nekkal ñoom ñëpp ay bindu xar lañ yor fa la ñi muy fréquenté fa la xar fekk baax ñoom ñëpp ñuy toog kii am na ñoo xam ne bu ñu nelawee nga foog ne ay xar ay nelaw parce que seen biir a raw teen ay non mais non man mënu ma wax lu bari sax waaye barke Seydina wax waali billaahi wallaahi yaa ngi soogoo laa lakke ci àddina man dama doo xar man kay su ma ko soowoon dinaa ma tabax si man ni ma mel est-ce que man kenn dina ma jël man di ma tabax si man est-ce que dama ma tabax si man ni ma bindoo tour famille la mën a rey ay laabaan ay tour ay natt yooyu la ñu mën a rey mais bu dee tabax si rek man matuma tabax si moom. waaye mais démb yaa ngi woon ak say avocat ba 4 heures du matin yéen a ngi wax. maa ngi samay avocat mais sama avocat yi dañ ko xaw a bàyyi xel parce que leen lañ may wax sa waay la sa nit la. sa waay la sa nit la damaa sonn ci sa waay ak sa nit lu ne jiw leen ko nag mu échec. dina fi xaalisu état moo échec dina fi xaalis bu ne moo échec bii nag du échec ci yow parce que bii diffamation nga def yow yaa ma tooñ yow bii du échec maa ngi gis appel ku ne nag soxna dama laa respecté ki ma appel plus sa jëkkër ba muy wax yaa ngi dégg parce que yi ñaaree fanaan yi lay yeewandoo yi lay lekkandoo yi lay naan du def mu yëgul sérieusement dama laa respecté te respecté sa propre sa téléphone mu duggaat sama téléphone mais saa neex sax gis jéem naa bu ma kenn jubóole bu ma kenn ñaan Adamo damaa respecté wit sama nit nga sama xarit nga yaa ngi may woo booba tey jëluma ko rox su pareil waaye nekk bu nit boo nekkee nitu dëgg xam ne ni Wally moo ma tooñ bàyyi naa soirée ku ma gëj a gis soirée anniversaire laa dem te kenn fa yóbbu saa moo ni ma sa nit la taxaw ko bu la gisee dem confiance bu ko gisee xelam day dal ma taxaw sol ñetti morta sama jabar hésité na Pawlish Wally sa xarit la sa nit la sa lépp la sàmmal ko la googu nga ànd ak moom dem bu la dara métti loolu la métti demal man bàyyi woon naa ku ma gis xam nga ni bàyyi woon naa soirée
damay toog jàpp sama ñaambur wala ma toog ci salon bi Glow ak Glow Shine laay toog di waxtaan awmatuma fenn fu ma dem ci àdduna su may stressé damay ñëw Glow Shine laay toog Glow nu mu tudd waxal Glow Shine laay toog waxtaan kaf reetaan su may stressé ñëwaat toog defar samay tànk pédicule tranquille jàpp sama ñaaw amatuma benn stress su ma nee stress damay ñëw defar ma sama karaw Glow Shine tranquille mais nag tey bu ñëwee tey magum jëmm am njaboot man tey samay doom bu ñu génnee dañuy màgg bento ñu ne ana xar lu ñuy wax. mais Pawlish foofu laa bëgg sax ñu taxaw fa parce que sa doom war naa jàngi ëllëg bu demee ci école bi ñu ne ko ana xar man fan laa jëm lan laay wax te xale yi ñëppay yor internet ñëppay seenaan internet nit noo koy tuddee xar moom tuddee ma doom man tuddee ma ko doom nu mu maandoo ba tuddee ma ko doom non bàyyi Wally yaa ngi sogo la lakke daf la lu ne pour jàpp la xool nañ fu ne pour jàpp la tey jàpp bu leer rek ni te du ma la baal barke Seydina Muhammad du ma la baal billaahi wallaahi mu nit mu dawee ko baal ci àddina parce que yabaate mu tawee su da nga am doom am doom nga am jabar am jabar sa jabar dàqu sama jabar say doom dàquñu samay doom fi ngay tëdd kilim lam ak salle de bain ma ne kilim lam ak salle de bain kon yabaate mu tam oto ngay dama dawal oto sa oto amul soow jëloo essence soow essence ngay jël normal ma jël essence normal noo ma yebee boo génne ñu ne kee may Pawlish soo génne ñu ne kee may Wally kon lan la yow yaay kan ba nga war maa tuddee xar putal maa xar mu gàtt mi essayé comprendre bu ma tuddeeti xar man doo moroomu xar ci yéen la fekk baax xar seen famille la fekk baax bu ma tuddeeti xar yabaate mën ta nga xar yow sa bindu yow boo yeewoo yow yaa doo xar bu ñaaw man daa am nduroo xar tooñ nga ma nag ba ci kanamu yàlla du ma la baal ku la laal ma ku la xas ma ku la tooñ ma lay défendre fu ne ci àddina say way téye ko sa alal téye ko sa melokaan téye ko sa lépp téye ko te fu ñu daje ak ma suul sama ndey wàccal waa léegi nii wala Pawlish billaahi wala li gën a seet mais bul def loolu yow tamit Pawlish kilifa nga ci réew mi bu ne su ma doon kilifa dina ma tuddee leneen mu tuddee ma gileem wala mu tuddee ma ñey wala gaynde waaye xar mu gàtt moom mu gàtt xar mi amul dara ci luy xar mais am na ay seytaane yu nekkoon ci suuf ñoo ko doon ruux déggoo ma ne la ku ci mel ne Njóogu Mbay premièrement mooy seytaane bi gën a mag ci seytaane yi su paree ci Njóogu Mbay merci jaraaf su paree ci Njóogu Mbay am na ñeneen ñu nekk ci biir kër ga ñoo xam ne ñoo kii ba ci ñoom Omaro ñoom ñëpp ñoo ko influencé ay sinapeur ñu ay seytaan lañ man nu mun doo xar xar daa kon ko rek boo kon mais xar soxna si xoolal lii dafa sérieux am na yoo xam ne dama ci dugg sama xar mi daa def ay rasta ko xaraa moom ko xaraa kon moom mooy xar bu mag bi xanaa moom mooy xar bu mag bi wax deen wax waaye dëgg c'est trop ku mu xulool ñu ne moo ko tooñ te mooy tooñaate ku mu xulool xale yi tafal la defal la live la 24 heures mais ku ma ci tontu doo di nga gis lu ma sa gis ci àdduna ku mu xulool moo ko tooñ ku mu joteel moo gën a sikk dee moo gën a sikk ci àdduna mooy def de jàpp ñaamaram ne miig moo tooñ Sidy Diop moo ko tooñoon moom ak yeneen artistes yi sax pompe à gaz bi ko defoon man la ko santoon toile Sidy Diop maa ko tuur 1 tiré wax jeex maa ko tuur pompe bi man pompe bi maa ko tur foofu. moo tax mu tudd xar mi dafa gàtt comme yow est-ce que nekkul tamit gàttaay bi tamit. waaye parce que xam nga problème bi ñoom dañoo am kii Wally. faiblesse Wally te boo ko Wally si waare nga koy gis rek mën koo xool mais bu yeewoo doo ko xool. man xam naa ko. ndax nit a mën a trompé bu yeewoo doo ko xool boo tax soxna yaa ngi jaamu yàlla ci moom. soxna yaa ngi jaamu Wally ci yoon yaa ngi jaamu yàlla ci moom normal ni mu yeewoo rek nga bàyyi nga danga naan kii du Wally barki alxuraanu karim yoo koy see yi ñu xar kay seen famille leen di wóor ñooy seen famille kenn xamuñu ñu toll kii daa gàtt kii weng kii doox kii jiir na kii def la xanaa ñu war a tuddee xar man lan damaa seq ak yow ba ñu tuddante ay xar ak xar respect des restes propres waaye boo xamul ba ma joxul cër di nga xam ne man du ma la jox benn cër désormais maintenant te fu ma la gis billaahi aw Wally wàcc police mooy am barke alxuraanu karim dem naa këram nag li nga diggoon Modou Lo nga ko dem naa këram ba saaga fa dem toj naa fa ay nen ci otoom yëpp laa toj ay nen lépp barke dem naa fa léegi nii dem lépp laa toj ay nen man kaay nag man geerkat laa man ma ñàkk pare ñàkk fayda yow man li ma la taxaw ci àddina ak fi ñu ànd ci àddina ak li ñu dund ci àddina yow war nga maa tuddee doom mooy le respect mais xar mu gàtt mel ne petit cola xar moom ni mu toll ak ni mu bindoo man damaa yor bind petit cola. mais ana convocation bi génneel ma ko. ñu ngi nii Ibrahima Wally Ibrahima Wally Seck. Ibrahima Wally Seck. du ma ci fo du ma ci kaf man ak yow ñi la bëggoon a jàpp ku jaar ci man dina la jàpp parce que du ma la baal ku jaar ci man dina la jàpp leer a leer
ku jaar ci man jàpp mënta weesu dina la jàpp far force yow ngaa tuddee kenn xar ku dul Pawlish yow. ak fi ngeen jaar. yow taxawu naa la bëccëgal naa la guddi naa la loo xalaat ci lu baax ak ci lu bon seq nañ ko sama diggante ak yow Moussa Sène mënta génn mën ngaa tuddee yow ñi nga war a àndal ñoo mel ni xar. mais ay dégg naa am na ay kilifa yu la woo démb ci guddi na la. kilifa gu ma ci woo complexe la. am na ay complexe lañ jamono moo njëkk a def médiation jamono moo ma njëkk a woo 2 heures du matin ñàkk respect mën ta weesu kilifa ma tëdd ak sama jabar damay woo di wax waxi Wally. non mais Pawlish actuellement dafa may tournée international. tournée yooyu tey lay yàqu ba faaw te man du ma ko ma tant que mi ngi ñëw du ma ko bàyyi man bëggoon naa dem dematuma sama bee xotti leen ko dematuma man ak moom guerre la te Sidi Diop man ak yow tey barke Serigne Bamba sama ma dem soirée billaahi waxoon naa doo baali déedéet man xam naa ne jubawuñu xam naa li ci biir Wally bëgguñ jubawuñu xam naa lépp maa xam pompe soirée ba maa fa pompe woon man mii maa ko pompe waa ne ma yónni ni ma dee ma pompe fa moo ma yónni woon Mouhamed Touré bu ko wuyu. Mouhamed Touré du ma wuyu kenn sëriñ bi mooy ñaan Wally léegi kañ ngay jox sa rendez-vous yi sénégalais. incha allah samay avocat ne ma jeudi daa bëgg jeudi day fekk mu dem mais bala ba génn dëkk bi dañ ko taaj laaj ko leen nañ soxna mi naa ma laajal 10 millions wala 2 millions bugguma li yëpp ki ma yëpp laa bëgg a laaj lu tax mu tuddee ma xar. mais yaa ngi xalaat sa doom yi bu ñu màggee. loolu ma gën a métti waaye bu nee xar Wally bu nee ma xar tuddee Wally gileem bëtt parce que moom bindu gileem bëtt la yor kaay ma xamal ñaar dinaa monté gileem de ne ko moom gileem bëtt la ñu doon man imagine sama doom mag ñu naan ko ana xar loolu ma gën a métti ci koo xam ne am njaboot am jabaru kilifa am jabar am yaay am papa mën nga maa dàqante leen ak fi ma jaar ak yow yéen xamoo ne fi ma jaar ak Wally xamoo leen ko. léegi kañ nga yóbbu plainte bi. Wally jaar naa ak moom foo xam ne amul kenn ku fa jaar ak moom ci àddina. lii tamit waruñu la ko tuddee lii métti na ma trop. xool lii xoola xar mi xoola xar mi te yow dem nga famille ñoom papaam. waaw dinaa yeb waaw est-ce que dem nga famille papaam. gis naa leen. non est-ce que gis nga au fond ba xam dooñu barke sëy bu tellement xar mu gàtt mi est-ce que gis nga fa seen famille. ñoom ñëpp a ñaaw. barke Seydina Muhammad ku ne kooku jigi reefoo ne azabat parce que ñu ngi azabat lay ndiroon yow ñu la bëgg a jàppaguñ la xaw ma yaa defal nii lay jaar fu ne waaye képp ku bëgg a jaar ci moom pour jàpp ko diffamation mën tawee su lii damaa diffamé te am naa droit topp ko ci yoon jusqu'à bout fi ma jaar ak moom ni ma mel ak moom ak li ma dund ak moom ak maa ngi moom fi nu jaar ak fi nu jaar man ak moom sama première police laay sàmm Wally ma fa yóbbu. Wally la fa yóbbu. Cheikh Tidiane nit dafa am loo koy rusee. nit dafa am loo koy cëralee nit dafa am loo koy defal séquma ak Wally li tax man da Sénégalais yi àddi dëgg fu ne défendre naa ko fa fu ne toog naa ko fa fu ne ànd naa fa ak moom wax ju ñaaw dégg naa ko wax ju bon dégg naa ko ban ko ba muy xeex maa taxaw xeex këram gi maa ko jënd leneen la leneen ñu waaw c'est normal nag parce que Wally warut a jàkkaarloog Pawlish naa ko di ko tuddee xar parce que Pawlish dafa am njaboot am ay doom am soxna am ay yaay am ay papa nit ñi bëgg ko lool am na loo xamante ni boo ko dee def war nga ko xoolaat Wally Seck nag ku sikk la parce que nit ku mën a tooñ la nit koo xamante ni amul respect ci Wally non li may wax nii dëgg la non bàyyi leen li ngeen wax Pawlish kii sama nit la te lu mu dugg lu nekk dama ciy dugg Wally moo ko tooñ parce que mënut a ànd ak ay med shop ànd ak ay tiktokeur am ak ay influenceur am di wax lii Pawlish non billaay li mu la wax daf maa métti de barke Serigne Touba te yow ku la laal daf may laal Cheikh Mbacke moo gën a xaral mu tax du Cheikh Mbacke sama doom yi laa xalaat bi màggee ñu te dama xar lan laa wax sama doom yi màggee seen papa daal di doo xar lan laay wax man damaa yor bindu xar wala damaa yor jëfinu xar